والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dellusiwaat nañu ci ndimbalu sunu borom ak yërmandeem ak kàttanam ci fàttalante yi nu baaxoo ànd ak yéen. noo ngi sant sunu borom bu baax ci tawfeex ji te di ko ñaan mu dollil na ko sa yàgg na koo dollil te lépp ànd ak wér ak wérle ak tënku ci jub ci barkeb sëriñ bi. suñu fàttalante tey nag ñoo ngi am yéene mu jëm ci wax dëgg te yàlla tax. wax dëgg te yàlla tax ak lu dëgg ja metti metti doonte daa dal ci sa kaw wala ci sa mbokk mu la jege wala sa xarit wala sa àndandoo wala koo mën a seqal ab jëflante rek tam doon koy bàyyi xel. ndax wax dëgg te yàlla tax tuyaaba da cee nekk ju rëy ju dis gan ju jaam bi mën a jëriñoo ëllëg ba kanam boromam. wax dëgg te yàlla tax ay xéewal la cee nekk ñeel ki am taxawaay bi. wax dëgg te yàlla tax ak mucc da cee nekk ñeel ki nga xam ne moo ko def te yàlla rek tax. noonu nii la safaanam ñàkk wax dëgg te yàlla tax mel. ab jullit war naa xantewoo lu ne ba mu des ñàkk wax dëgg. dara rey àdduna jëru ko ci kaw suuf waaye lépp luy taxa mën a wax dëgg te yàlla rek tax jar na ko ci moom ndax tiyaaba ja mooy toll ak pay ga itam. wax dëgg te yàlla tax bari na lool lu mën a jural ab jullit ëllëg ba kanam sunu Boroom subhanahu wa taala. waaye ni ci noonu ñàkk wax dëgg te yàlla tax itam bari na musiba mu mën a jural ab jullit ëllëg fa kanam sunu Boroom subhanahu wa taala. kon yàlla noonu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy wax dëgg te yàlla tax te musul nu ci kuréel bi nga xam ne ñoom dañuy wax dëgg te yilla tax. yàlla gën a woom yilla. ab jullit mën naa wax dëgg te yàlla tax te du ko tey jariñu. soo waxee leneen nag lu wuuteeg loolu lay nuru njariñ ci loo ci yaakaar du ko nuru waaye dunu ko te lu ko dunu moom mun laa yokk mun laa wàññ. njariñ dong la ab jullit mën a yëg lu am solo. lu wuuteeg njariñ bu ko ab jullit yëgee it lu ci yëgee dara lu am solo te lu amul solo nag mutu. noo ngi leen bàyyi loo xel ne dëgg suñu borom moo ko sàkk yebal ko ci àdduna boole ko jullit yi ngir ñu tënku ci di ko jëf di ko wax ak dina mel. ndax nit ab jullit mën naa yor melokaan wu wuuteeg melaw dëgg loolu dañ ko koy tere. kon yàlla daa sant jullit ñi ñu tënku ci melaw dëgg. ab jullit itam mën naa wax lu wuuteeg dëgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ne ko ndax ab jullit dana fen mën a déedéet. dana baax na kon ñu xam kan mooy ab jullit. waaye ab jullit wut wax lu wuuteeg dëgg wut a wax lu wuuteeg dëgg. kon dañ noo sant nuy jibal suñuy kàddu dëgg. niki noonu ab jullit wut a jëf lu wuuteeg dëgg. kon yàlla da ko yebal ngir mu am ñetti mbubb yii ci kanamu jullit ñi te jullit ñi bëgg ñu sol ñëpp mooy di wax dëgg yor melaw dëgg tey jëf dëgg te yàlla rek tax. ndax lu ci nekk ci ñett yooyu tawfeex ak xéewal da ci dëxëñu ñeel ki am taxawaay bi kem ni ma ko waxee léegi. waaye lor ju rëy rëy daa làqu ci biir koo xam ne am na taxawaay bu wuuteeg boobu nga xam ne moom la suñu borom bëgg ab jullit am subhanahu wa taala. bépp jullit boo xam ne
góor nga ba tënk sa bopp ak sa pas-pas ci dëgg te yàlla tax boo ko yëgee ak boo ko yëgul yàlla nga lay musal te yàlla na yàlla boole ci kuréel boobu. koo xam ne nag tënkoo sa bopp ci wax dëgg te yàlla tax geneen anam wala beneen kuréel wala weneen melo woo mën a tënk sa bopp doo ci jëlee ak mucc du tey du ëllëg. mbaa bu la suñu borom boole ci ñin nar a musal ëllëg itam melo woowee nga yoroon te muy ñàkk wax dëgg wala ñàkk yor melaw dëgg wala ñàkk jëf dëgg melo woowu moom yàlla dana ko raxas ci yow ba mu set booy mucc dooru mucc. waaye kenn du muccaale melaw ñàkk wax dëgg wala melaw ñàkk jëf dëgg wala melaw ñàkk melaw dëgg. ñett yëpp yàlla na suñu borom dox suñu diggante ak moom. dëgg suñu borom moo ko sàkk yebal ko ci àdduna bëgg lool ku ko sàmmal te ñi ci gën a yey mooy ñi gëm Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ñi gëm yonent bi ñoo gën a yey ci sàmmal suñu borom dëgg moomu mu yebal ci àdduna. alxaqu xaqun laa yanqalibu baatilan wal baatilu baatil laa yanqalibu xaqa. sëriñ bi waxoon ci mbindam ne alxaqu saabitun wa amma albaatilu wa in ala fa zaahiqu wa saafilu. sëriñ bi wax na ne dëgg moom dëgg rek lay doon mënta doon lu wuuteeg dëgg. adduna du yàgg pexey doomu aadama yi bare bare seenu njub la nga seenu jubbanteeg seenu defar ak seenu melal wala seenu mën a rafetalal bare ba kenn mën a soppi dëgg. kenn mënta wëlbati dëgg def ko ak neen mukk. wal baatilu baatil laa yanqalibu xaqa. ak neen te mooy safaanu dëgg nit mënu koo taaral mbaa mu rafetal ko mbaa mu jekkal koo jekkal ba loola nuur dëgg wala boog wala ba loola doon dëgg kon ak neen moom ak neen lay doon ba faw ilaa yawmi diin du wëlbatiku mukk di doon dëgg ak dëgg it dëgg lay doon ba faw du wëlbatiku mukk doon ab safaan. Sëriñ Tuubaa wax ne dëgg moom day sax ba faw ilaa yawmi yub'asuun du yor wenn melaw wurut bi suñu borom yor la ko. jant bii ba ko yàlla joxe ndigalul saa boo xëyee na nga fenk penku bu ngoonee na nga sowe sow waxaatu ko ba tey jii mi ngi jëfe ndigal loolu. dëgg moom it noonu la yàlla jëflante ak ñoom. kenn amul sañ-sañ mën a soppi dëgg ndax yàllaa ko melal li mu ko melal jox ko ndigal te ci ndigalu suñu borom rek lay dox subhaanahu wa taala. moo tax si mi ne alxaqu saabit. ay caaxaan nag te mooy safaanu dëgg lu mu kawe daraja ak jëmm ak melo wu ñu ko mën a jox ak lu ñu ko taaral ak ki koy jéem mel noonu cër bu mu mën a am ci àdduna ak cër bu mën a am ci borom loolee doon safaanu dëgg ci naax saay ba séenatu ko lay mujj ci suufe daraja lool ba mel ne fepp suuf ci lay mujj donte suuf moom suufewul daraja waaye loola luy wàcc ba maaseeg suuf lay doon bañ di ko jaawale ak moom. wa amma al baatilu wa in ala fa saahiqu wa saafil. lu wuute dëgg moo mel noonu lu ko yëkkati suñu borom dana ko suufeel ba maasale ko ak suuf ba dootoo ko xàmmee. loo ko taaral ak daraja doo ko mën a jox yàlla dana ko tàggaleeg daraja joojee nga ko jox ndax ñàkk doon dëgg. kon lu wuute dëgg mëtta bomb mëtta rafetal mëtta taaral. wa amma al baatilu fa saahiqun wa in ala fa saahiqun wa saafilu. lu wuute dëgg rek te mooy ab safaan lu mu kawe loo ko cëral mënoo wax ba mu mujjal la fenn fa am njariñ ndax saay ak suufee daraja ba faaw dëgg nag ne fam nekk ilaa yawmi yub'asuun. dëgg suñu borom da ko sàkk bëgg jullit ñi ñu tënku ci lépp lu ci waay di wax na doon dëgg te yàlla tax lu ci waay di jëf na doon dëgg te yàlla tax melawu ci nit mën a yor rek na doon melawu dëppoo ak dëgg te yàlla tax ndax li muy jur ëllëg. sëriñ bi waxoon na ne waxris ala al ixlaasi wal ixfaai an il wara tumdax lada al jasaai. yow jullit bi na nga góorgóorlu na nga xër na nga farlu na nga am pastéef
ci lan sellal sa digg ak sa borom ci lim santaane ku ko jëf waaye di góor-góor yi di ko nëbb mbindeef yi ndax xamul mbindeef yi amul la njariñ yàlla mi amul kumpa moo mat a seereel jëf te yàllaa nga xam li ngay def njëkk nga koy jëf subhanahu wa taala innahu huwa al aalimu bima kaana qabla an yakun yàlla xam na li xew njëkk muy am kon yàlla moom dong moo mat a seeral jëf moo mat a seeral ay wax moo mat a seeral aw melo ndax moo amul kumpa doomu aadama yow nag mënut bàyyi xel ci genn anam xanaa la dox seen diggante tam mooy ay teggin ku ci génnoon fii biir jàkk ji dugg ci ruq bii sa moromi jaam yi nga bàyyi fii kenn xamutu ci loo nekk kon kooku am na kumpa ku ci duggoon ci mu nekk sa morom xamutut ci yow dara yàlla nag loolu dëlu yàlla mi nga xam ne amul kumpa ci dara ci li ngay wax ak li ngay jëf ak ni nga mel yàlla moom moo mat a seeral jëf kon lu waay di wax na ca ba xel suñu borom moom nga xam ne mi ngi lay dégg te loo wax ba léegi da ko waxaat fa kanam wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda ak lu mu mën a doon nag laa wax kii wax dëgg lan la ko wax dëgg di jural ëllëg kii jëf dëgg lan la ko jëf dëgg di jural ëllëg ki yor melowu dëppoo ak dëgg lan la ko melowoowu di jural ëllëg xanaa bu suñu borom dajalee jaam yépp ñu daje fi kanamam fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana muy taxawaay bu yàgg lool at yu bari tàngoor wu métti jaaxle bu tar suñ borom dana na cas jëmm joojee nga xam ne daana wax dëgg ngir yàlla daan jëf dëgg ngir yàlla daan yor melaw dëgg ngir yàlla yëkkati ko ba mu tiim ay moromi jaamam suñ borom di ko tagg deneen diw a ngi nii doomi diw ak diw di sama ñaari jaam ñoo ko jur ma déggoon leen ko moom de bi mu tàggoo bi nga xamee ne togg nañu jëf ku daan wax dëgg la ngir sama jëmm ji ku daan jëf dëgg la ngir sama jëmm ji waaye ku daan yor melawu dëppoo ak dëgg la itam ngir sama jëmm ji diwa ngi nii waxris xalal ixlaasi wal ixfaayi an il wara tumdax la dal jasaay suñ jiwaanee na nga farlu te it na nga xër ci jëf li yàlla santaane te di ko sellal ndax dana la jural ak tagg bu ëllëgee tagg gi mooy lool yàlla dana yëkkati ba nga tiim sa morom jaam yëpp suñu borom di la tagg ndax sellal goo daan sellal ndigalam maanaam jëfi goo daan jëfi ndigalam waaye daan ko sellal itam suñu borom di la tagg ci kanamu sa morom jaam yëpp ne kii da daawul nëbb dëgg kii da daana wax dëgg ngir yàlla daana jëf dëgg ngir yàlla daana yor melu dëgg ngir yàlla kon xool leen sama jaam bii mbooleem sa moroomam jaam mu yàlla bindoon ne yow dana la naw dana la ñee tey dana ko wóor li nga am mënu ko am moom bu fekkee amul taxawaay bi nga amoon tagg googu nag nga xam ne yàlla da koy tagg ab jaamam ci kaw wax bu mu naan wax dëgg ngir yàlla jaam bu nekk war naa góor ba bokk ci kuréel boobee yàlla jëflanteeg loolu yàlla nu ci yàlla boole waxris xalal ixlaasi wal ixfaayi an il wara tumdax la dajasaay fa jullu ma baana lahum minhu fala yuksaru nafuhu xadan isitara li ëpp ci li nga xam ne jullit bi mi ngi koy jëf bari na ci ñoo xam ne lañ leen di fay ëllëg fay ga du am solo lañ cay jële ëllëg du am solo lu ko tax mu ñàkk solo sellal ga ca waroon dañ ko defut wax dëgg ga ca waroon dañ ko sàmmut léeg nit di sonn ci lu baax lool mu jaral ko lu ne mu ci rey boppam ci ab liggéeyam ci digganteem ak waajuram digganteem ak soxnaam digganteem ak ab sëriñam digganteem ba ci digganteem ak entreprise bi muy liggéeyee sax muy rey boppam di def lu ne di sonn coono bu tara bu métte métti fekk li muy def bari na ci loo xam ne mi ngi naax saay te yëg ko ndax lan sellal dajaa duggut ak wax dëgg sellal dajaa amut wax dëgg dajaa amut mbaa bu ca amee nam war a mel melu ko lépp looy def te yàlla tax Sëñ Tuubaa nee na nga xër ci di ko sellal te di ko nëbb mbindeef yi yàlla moom mëtt nëbb ndax moom ñëpp di nëbb yàlla kenn mënu ko nëbb loo jëf mi koy xam yàlla moom dong nag moo mat a seeral jëf comme ni ma ko waxee léegi waaye doomu aadama yi nga xam ne ñoom buñ ngir ragal ñu jàpp ne yow kuy ngis sal nga
wala kuy feeñal weneen melo nga fexeel ba nëbb leen lu baax li ngay def ala fi dañuy wax naan booy def dara ci sa loxoom day jox bu ko sa loxo càmmoñ yéen kon yow miy def sellalal li ngay def te yàlla rek tax nëbb jëf ji bu baax sa morom mbindeef yi ngir yàlla fay gi mën a am njariñ fa jullu ma baana lahum minhu fala yuksaru nafhuhu xadan isju tala boo ëllëgee jaam yépp la ñuy feeñal seeni jëf fas leen ko yéenee fay kenn ku ne loo jëfoon rek des na la ko fay suñ borom nee na du ma sànk jëfi kenn ci yéen moo xam góor la wala jigéen lu waay jëf yàlla fay la anni laa udiihu amala aamilin minkum min sakarin aw unsaa bu góor jëfee yàlla fay bu jigéen jëfee yàlla fay bu mag jëfee yàlla fay bu ndaw jëfee yàlla fay yàlla du sànk jëfi kenn rawatina ku rafetal jëfam jëme ci moom inna allaha laa yudiihu ajra man ahsana amala kon jëf lu mat a bàyyi xel la waaye rawatina wax dëgg te yàlla tax ki nga xam ne danaa nëbb dëgg ci ay waxam di nëbb dëgg ci ay jëfam di nëbb dëgg ci aw meloom ngir yil la kii ma njëkk a wax léegi nga xam ne mooy kenn wax dëgg da nga naan wax ngir yàlla waaye kii nëbb dëgg ngir yil la ci mooy mi ngi wax dëgg diggante ma waajuram bañ waajuram mere ko tax mu wax lu dëgg wala mi ngi wax ak sëriñam bañ sëriñ bi mer wala mu jéppi ko wala mu yedd ko wala mu xas ko tax mu nëbb dëgg wax lu wuteeg dëgg wala diggante ak soxnaam wala diggante ak doomam wala diggante ak ministère bi muy liggéey ba ci entreprise bi mu ànd ñoom ñi di ko fay sax buy wax ak DG ba wax lu wuuteeg dëgg ngir bañ ko dàq wala bañ ko xas wala bañ ko sanctionné loolu lépp ci nëbb dëgg la bokk kooku yi li mu koy diral bu ëllëgee mooy waxris ala ixlaasi wala ixfaa'i anil waraa tumdax la rajasaay jooju nga xam ne moo njëkkoon ci kii wax dëgg te yàlla tax yàlla dënd ko yëkkati moom jaam boobu ba mu tiim moromi jaamam yépp suñu borom nii leen xool leen diw mii sama jaama di doomi diw ak diw ku daan nëbb dëgg la moom de fu mu daan fekk dëgg mii ma bëgg jullit ñi bàyyi woon ci xel da koy nëbb ngir intérêt personnel boo xam ne moom ci boppam moo ko yittewoo te bëgg ko woon a ñàkk te xamul ne loolee mu bëggoon ba mënu ko ñàkk man mii maa koy joxe fu mu ko masaan amee maa ko jaar na ci kooko te bu ko jaar na ci man lay gëne Sëñ Abdul Ahad radiyallahu anhu daa ma soxla am solo daa waxoon ne yow jaam bi boo fenee am junni danga ñàkk sama waaye boo waxoon dëgg am ñaari junni boo fenee am junni sa sagoon néew rek waaye boo waxoon dëgg am ñaari junni te ku ne xam ne ñaari junni gën junni ab jullit dara rey àdduna wóoru ko jaral muy wax lu dëgg ndax wax lu dëgg li ci nekk ci ay gàllankoor yu mën a gàllankoor ab jullit bu ko xamoon dara àdduna du ko jaral Sëñ Tuubaa wax na ci biir am njàngalem ne fen wax lu wuteeg dëgg gisuñu fii ci kaw suuf lenn mën a yëngal gisuñu ko ci kaw suuf ci kaw asamaan ba mu des fen mennum fen moo mën a yëngal aras ak ni aras toll aras ni mu toll ci daraja ak ci martaba ak ci kawewaay ak ci diis gann ak kirub suñu borom subhanahu wa taala lu ko mën a yëngal ba mu yëngu bañ naan li yëngal barab bi lu mu doon loolu woyofu te fen mën naa yëngal aras kon wax lu dëgg wóoru dalul xel ci ab julit summa taqulu ana kisbatu fulaan yëngal aras ba mu yëngutu malaayka naan waaw li yëngal barab bi lu mu doon moom fen muy tontul boppam naan mën a fenu diw doomi diw ak diw ci kaw ñàkk wax dëgg dara àdduna jël ko wax lu dëgg wala nëbb dëgg dana jural jaam bi bu ëllëgee ñu yëkkati ko ba mu tiim ay moromi jaamam naan leen xool leen ko mi ngi nii moo nëbboon dëgg ca bis sàngam ca weeru sàngam atum sàngam ca barab sàngam diggante mag diw ak diw ak diw yàlla dogaloon dëgg ga doon nangam mu nëbbu ko teg ci tànkam daray àdduna jërul ab jaam du yëbbi boppam lool daray àdduna jëru ko daray àdduna jëru ko ak lu mu mën a doon ak loo mën a yaakaar ci fen wi jëru ko nañu moytu it naan dëgg guy defar xuma fen wuy defar moo gën dëgg gu yàq
ay caaxaan mënut weesu lool fenn wuy defar amul fenn dëgg guy yàqit amul fenn ku ci ne suñu borom daa dogal la muy dogal ci yow nañuy moytu bu baax wax lu la neex ba ne xaaw naan nu may def noonu donc loola fi sës fenn wuy defar gën dëgg gu yàq déedéet fen moom fen la rek wuy defar amul ci boo demee ci Jawharu Nafis sëriñ bi war nañu wuute gi ci nenn ci borom xam-xam yi déggee ci fen nee nañ am nañu muy sib amul dagan amuñ sopp amul araam nangam waaye nag ba muy mujjal ay waxam bi muy daanee ay kàddoom nee na borom xam-xam yi nee nañ yëpp araam yëpp araam fenn wu dagan amul wuñ sopp noonu yëpp araam ba mu tuddee fen rek la bon ab julit wërta wax lu dëgg sallallahu alayhi wa sallam nangul na ab julit lu ne moom des wax lu dëgg ñenn ab julit du fen kon dëgg guy yàq amul fenn dëgg fu mu defarul du fa yàq fenit fu mu yàqul du fa defar ku ci waxati na nga wax dëgg te yàlla tax te bañ te moytu atte diggante ñaar ñu jote wax ca lu wuuteeg dëgg naan dëgg guy defar fen guy defar gën dëgg guy yàq loolu sariya nanguwu ko aw fen du defar fi ñu nii ku ci amul seetlu tuuti ka fen te jubloo defar ca fen wax ba ak defaru am daa jël as dëgg dugal ci biir nëbbi ko fen wax loolaa tax la fa jag fa bu doon feno kese mënut a defar dara foo dégg fenn wu nuru ak defar rek dañu jël as ndëgg sànni ci biir loolee ñu jël la muy néew ci dëgg dugal ci biir fen wa te fen wa ëpp ko doole loolaa la ca jag kon bu lépp doonoon dëgg nu muy mel fenn wuy defar amut dëgg guy yàqit amut dëgg lu mu defaru du ko yàq da ngeen dégg ñu naan dëgg mooy mujj la tax dëgg di mujj mooy su borom bi mu sàkkee dëgg indi ko ci kaw suuf joxañ jullit ñi ngir ñu tënku ci dëgg ku ci sàmmoon dëgg jooju boo diil see fa suñu borom subhanahu wa taala dana la jural aw tagg fa suñu borom ndax nam jógee ca yàlla njëkk ñun noonu nii lay delloo fa suñu borom taxaw fa di nu xaar yàlla soxlawul lu dul dëgg du ci jëf du ci wax du ci melo ku ne ci leneen sab coono képp nga ne waaye yàlla moom dëgg la soxlawul leneen dëgg la soxla de li ci diggante bi lépp lu ñu yëbee suñu bopp la rek ci ab coor waaye dëgg képp la suñu borom soxla man ngaa nëbb nag sa moromam jaam mii dëgg ba la mu war a xam ci jëf jii nga jëf du ko xam waaye yàlla moom yàkkamtiwul dara yow mii ne ci kër sëriñ bi yow mii ne ci entreprise bi yow mii ne ci daara ji yow mii uuf sa njaboot yow mii laxasaay di liggéey sëriñ bi yow mii jiite ministère bi yow mii jiite réew mi yow mii yaa xam fu mu mën a doon bay boo ngay wax dëgg tey jëf dëgg te yor melaw dëgg ndax lu wuuteeg loolu la muy jur ci ab coono ëllëg fa kanam sunu borom dari at na jëru fa jullu ma baana lahum minhu fala yuksaru nafuhu xadan is yi talaq yaakaar na dajale nga waabale nga lu bare ba ëllëg nga ñëw fa kanam sunu borom subhanahu wa taala dafa séentu aw yiw dafa fekk dara lu ko jar ci àdduna sëriñ bi wax na ci am mbindam ne ñi faatu wax nañu fi ba tey jullit ñi faatu nga xam ne dañu ne ci biir bàmmeel koo ci yeewoon ba mu jóg nga ne ko fi mu ne nii jën yitte nga am mu ne la xanaa dellu adduna di dundaat ba mën a jëf lu baax loo xam ne su ma ñëwee fi mu jariñ ma kon kooka bu doonee ku daan tënku ci wax lu dëgg wala jëf lu dul dëgg ma nga yëgub coono te ñàkk wax dëgg moo ko teg wuute ki tënku woon ci dëgg daan jëf dëgg daan ko wax daan ko melawoo xol bu sedd lay fekk fa mu jëm te du am yitte ji bëgg di histoire ngir wut si dara wa arqabul ashyaa lil amwaat raddun ila dunya ma al ayaat walaw suwaya donte lu néew a néew la sax xëywuñu koo disaat ci àdduna ngir dund si jëf ju baax joo xam ne bu ñu delloo yomal xayam mu jëriñ leen yitte jooju nag ngir ñu mucc ci nañ tënk suñu bopp ci dëgg te yàlla tax tey moytu wax dëgg te yil la tax jooju it amul njëriñ mbaa bu amee njëriñ ci amul solo am loo yaakaar aw ñaar téeméer ci diw nga wax dëgg ngir bëgg a jot ñaar téeméer woowee
wala am loo bëgg a jañ wala loo bëgg a ñoddi jël soo ñaar téeméer jaarale say poqataan ak fu ne nga wërale ko saraxe ko joxe nga ngir yilla la ngay jañ mën naa am la ngay séentit mën naa am waaye yàlla taxul te yàlla moom nun taxul génn na ci yàlla gën a woom yilla nañ tënk suñu bopp ak sunu melo ak sunuy jëf ci dëgg te yàlla tax fu ci waay mën a ne te nekk fa dëgg bay ba nga xam ne dara jomb la bul yàkkam ci dara bàyyil sa bopp ak suñu borom rek te tënk sa bopp ci dëgg loo mumul ba fa loo xamul ñi loo xamul rek bu la ci wax fekk loo mumul bu la ci laal fekk li fekk yaa ngi dox ci dëgg tey wax dëgg te yàlla tax na la wóor ne daraja kenn du la ko gën a kawe tàppale yu nit mën a def nag ak fu mu mën a jaar loxo bu gudd bu mën a am wax ju dëgg ju mën a sukkandiku di la romb rek nag nga yaakaar ne moom nga yaakaar da ngaa tardé wala sa ndey daal liggéeyu déedéet bul yàkkamti yàlla yàkkamtiwul dara yàlla yàkkamtiwul dara kenn ku ne ci ñun ñii ak ñun te doon ay doomu aadama suñu borom boole ne la ñaari malaayka yoo xam ne ñi ngi ànd ak yow ci sa kaw yu wagg yi muy raxit ak xatit boo jëfee lu baax ñu bind boo jëfee lu bon ñu bind boo waxee lu baax ñu bind boo waxee lu bon ñu bind noonu la ñuy ànd ak yow ba sa ruu rot soo faatoo ñu ne roseet dellu fa seen borom ne ko diw mu ngi ñu boole loon ab liggéeyam a ngi nii yàlla jël teg nii di xaar bis penc yàlla yàkkamtiwul de fa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun yàlla nañu ci yàlla boole wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika allazina xasiru anfusahum kuréel boobu nag yàlla nañu ci yàlla musal bokk na ca ñooña nag mooy ñu dawul wax dëgg kon yàlla na yàlla saxal ci wax dëgg ak jëf dëgg ak mel dëgg ci barke Sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh